waxoon naa leen dem leen seeti mawlid jamaalan min jamaalin noo di yaasin waxoon naa leen Sëriñ Musaa ne waxoon naa leen dem leen seeti mawlid jamaalan min jamaalin noo di yaasin aya soo daan jóg leen déglu Musaa mu taggi fi Mustafa mu ñu tudde Yaasin gojjanaa way ngir ñi sàcc taalif te seen baay ferul baasin fa Yaasin ngelante bon ndekon jaayil du taalif te xeleer war la yam nje caar fa Yaasin wallaay ndaama wallaay ndaama ngi soolu ñoloor xanaa dafa rep xam dafa reere Yaasin ku tëkkale Bamba sëriñam dafay nar ni géej ga fa Ndar gisee su ko mbar fa Yaasin fa jóg a jóg murid yi daw araamul ku mën na ko def si biisu ko wër na Yaasin ku xam bay way nga far way ci ngën gi yonen njëgam xam-xam ba leer na ba saar fa Yaasin Sëriñ Tuuba man sama gier gi mooy way du déglu géwél bu xol ba tilim fa Yaasin ku way te waya ci yonen ba ci waayam araf ya nga way dangeen kale fa Yaasin te yonen nee na waaju ma tagg aw way te warlu naa la aljana faw Yaasin lii tax ma di géwélam ci baatin di way Seex Bamba mbër mu fi wut Yaasin borom taar boobee moo ma jaral di taalif di tuuru ngir li mu doon Yaasin solal naab rabu ne awakaan laa ni laamin layal naa Seex Bamba maa ngi layool Yaasin yow Seydina Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci yonen ka taaru ba Yàlla yónnee ko saaru Yaasin yow Seydina Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci taar wata irun ak mutaatir noo di Yaasin yow Seydina Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci maayin kafar bakkaar ya kookale moo di Yaasin Seydina Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci aadin ka gindi sa maam ya leeral walla Yaasin yow Seydina Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci noorun siraajulaayi lampu baas ba Yaasin yow Seydina Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci Muxtaar ka Yàlla ne Mustafa moo ñu tudde Yaasin yow Seydina Muhammad ku lay jaay taar na sam xel dem ci Yaasin imaamul mursaliina ki lee di Yaasin Seydina Muhammad di yaaram doomi yaaram surtout Makka ak Madina du maas Yaasin Seydina Muhammad bindam baasel ceram ya jeen mu sempal borom bu ko mool du cuune kaar Yaasin Seydina Muhammad borom bu ko mool du cuune kaar Yaasin Seydina Muhammad gudul ba na sellu waaju ko seen na cey kaar deful ab dooñ ba tanga na cem fa Yaasin Seydina Muhammad ruyul na fa tax ni gaaye dox di fangat ba mel ni mbaami tugal fa Yaasin Seydina Muhammad wóol ba ne koŋ tew yaramam du laal weñ sol ba na lemba xiit ak a jub fa Yaasin Seydina Muhammad di saf kumbaliiti sol ba ni ruuj ca sooful ñenantu xasab mooy taxawaay
loxoom yu salab yu sell yàlla fu dan te waarom ya na rong sooroore yaasin siduna muhammad wetam dafa ñaañi biiram sew mu xeereer lasul noojul loxoom ya na laaj fa yaasin siduna muhammad ndigam la ne xiit ndigal tama lan ko moolal te dox ga daf na yol ni mbar fa yaasin seydina muhammad bu mas naa kàngre yow nga ne kong tey say su mu ñaa muy melxet di melxet fa yaasin seydina muhammad kawar gene las nu sooy ba ma gis fa banjul di mel-meli njañ le mel ni wurus fa yaasin seydina muhammad te faasam ya mel ni wurusu deewul di ler-leri tey ba tër ne ko kaare yaasin seydina muhammad loxom yu ratax ya mel ni fer yu deewul ti yeni ni lip mel ni yoos fa yaasin seydina muhammad gëtam yaa ngiy wandeelu ilet ñaati ba mel ni ku móoli dolaari wurus fa yaasin seydina muhammad bëtam ba ne baq per ba di saf ne nu baa te moo gën a gis bëram li mi reer fa yaasin njamal yàllaam walla jaal yàllaam la yaasin di duwaale du maas yaasin seydina muhammad njamal yàllaam walla jaal yàllaam la yaasin judduwaale du maas yaasin